jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yéen ngi ci Bawal Info TV Abdou Khadre Seck moo nekk ci kaddu gi di bàyyikoo fii ci dëkk bu sell bi di Touba tey di altine ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru octobre atum 2024 mbokk yi nag tey ñu beral nuyoo sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ci bitim réew ci diaspora bi ndax gis naa topp gi nga xam ne moom la ñuy topp Bawal Info TV mbokk yi nag dañu bëgg ñëw ak yéen ci jàngatu bis bi. jàngatu bis bi nag ci ak élection yi nga xamante ni tey moom la ñu nekk dañu bëgg wax ak opposition bi ndax gis naa ne ñu bari ci opposition bi ñoo ngi bëgg jàmmarloo ak Pastef waaye dafa am njuumte boo xam ne moom la ñuy def rawatina ñoom Barthélemy Diaz ndax nit lépp loo xamante ni tey yaa ngi koy def danga cee war a ànd ak sam xel waaye ñi ma gis ñuy bëgg a xeex ak Ousmane Sonko li tax duñ ci am ndam mooy dañ siy demee xadar waaye demewuñ ci xel àdduna lépp xel la booy tañax-tañaxi mën ngaa dem ba sànk sa bopp loolu moo dal Bougane Gueye Dany tañax-tañaxi baaxut nit loo ko contre wala loo ko bañ danga war a jëfandikoo ak sam xel ndax opposition bi taxawaay bii ñu am Sénégal yi da leen di biir ne bu opposition bi gañewoon tey réew mi day bloqué wu ndax Sénégal yi dafa ñu gën a jàpp leen xët ji nga xamante ni moom la opposition bi nekk da leen di yàqal ndax bu Sénégal yi jàppoon ne opposition bu responsable moo fi nekk opposition boo xam ne du ñu bloqué vote budget opposition boo xam ne du ñu bloqué projet de loi opposition boo xam ne du ñu bloqué proposition de loi bu Sénégalais yi jàppoon ne opposition boobu la ñu am kon élection yi askan bi mën nañoo votel opposition bi waaye bu dee askanu Sénégal dañoo jàpp ne opposition bii ñu gis ñuy xataraayu ak di xëy suba ba ngoon di dagg ay saaga opposition bii askan bi dañuy jàpp ne képp ku leen votel li ñuy nekkee assemblée nationale mooy bloqué réew mi lépp lu président bi bëgg ñu gàntal ko te loolu li koy firndeel mooy kàddu yi nga xam ne Barthélemy Diaz yëkkati na ko ndax Barthélemy Diaz dañ ko invité 7TV mu ne ñoom bu ñu amee majorité assemblée nationale dañuy bloqué réew mi budget bu ñëw duñ ko voté dañ koy rejeté léegi loolu du stratégie mais Barthélemy yow boo taxawee ci télé ay nit di la seetaan am na benn électorat silencieux maanaam ñi nga xam ne politikuñ mais dañuy toog di observer duñu Sonko duñu Jomaay duñu Macky duñu Barth duñu Khalifa duñ dem ci meeting dañuy toog rek di observer mais Barth ñooñu buñ la déggee nga ne yéen bu ngeen gañee assemblée nationale yéen opposition bi da ngeen di bloquer assemblée nationale du ngeen voter budget mais ki dëkk Thiès te Ousmane Sonko na ko seen jafe-jafe yi ngeen am ci wàllum ndox yéen ak Mbuur ak feneen dinañu ko saafara mais loolu bala nga ko mën a saafara dañoo voter budget mais ki dëkk Thiès bu déggee Ousmane Sonko ne danañu saafara seen jafe-jafe yi wàllum ndox kooku xam ne voté bu ñu bloqué budget bi du mën a nekk yow Barth ngeen ne bu ngeen gañee da ngeen ni bloqué réew mi kooku nan la lay voteele mais du la voteel moo tax booy dem ci mbir danga ciy ànd ak xel mais sénégalais yi nga xam ne dañoo taxaw bëgg ay réforme ci réew mi nga taxaw ne man suñu gañee dañuy bloqué réew mi kooku du la voteel ki nga xam ne bëgg na alalu réew mi ñu sàcc bi ñu luubal ñu leeral ko taxawal haute cour de justice ki bëgg loolu yow nga taxaw ne projet de loi proposition de loi maanaam bu ñu ñëw ngeen rejeté ko bloqué assemblée nationale bloqué réew mi ba kenn du gouverner te kii moom jàpp na ne dañoo luubal alalu réew mi mu bëgg mu feeñ mu bëgg ñu taxawal haute cour de justice ba xam kan moo sàcc alalam ñu mën a jël alal jooju yóbbu ko ci mbay mi mën a jël alal jooju yóbbu ko ci càmm gi mën a jël alal jooju def ci industrie yow nga taxaw ne bu ngeen gañee da ngeen di bloqué assemblée nationale kooku nan la lay voteele moo tax opposition bi il faut que ngeen ànd akuk dal xeex bi ngeen ne xeex ngeen ànd si ak seen sago ndax sénégalais yu bari li ñu jàpp mooy bu ñoom Ousmane Sonko amee majorité dinañu leeral réew mi ñi ko yoroon nan la ñu ko yoree woon am na sénégalais yu jàpp loolu am na sénégalais yu jàpp ne opposition bii buñ gañe woon assemblée nationale ñi nga xam ne ñoo yore woon réew mi kenn du leen mën a topp
te ñu yore woon réew mi bu ñu nekkee député kenn du leen mën a topp ndax duñ mën a dindi seen immunité parlementaire. bu dee opposition bi ñoo am majorité ñi fi nekkoon kenn du leen mën a topp seeni ñoon ñi nekk député kenn du leen mën a topp. léegi sénégalais bi nga xam ne bëgg nañu topp leen, bëgg nañu leeral rapport OFNAC yi, bëgg nañu leeral rapport Cour des comptes yi, bëgg nañu leeral rapport inspection générale d'État yi, bëgg nañoo xam licence de pêche yi, bëgg nañoo xam 45 milliards armement yi, bëgg nañoo leeral 700 milliards yi nga xam ne dugal nañ ko ONAS, 94 milliards yi bëgg nañu koo leeral, bëgg nañoo leeral contrat yépp. mais sénégalais bi bëgg loolu xam ne bu opposition bi amee victoire gagné bëgg-bëggam dañ koy bloqué, bëgg-bëggam du sotti, mais kooku du votel opposition bi. kon loolu du communication bu baax ci Barthélémy Dias. ndax man nga opposé, ndax am na réew yu bari yoo xam ne opposition bi ñoo am majorité assemblée nationale waaye réew yaa ngay dox. mais Maïmouna Ndour Faye wax na loolu Barthélémy Dias bi di ko joxe exemple yaakaar naa France, mais Bart xataraayu nangu koo déglu ne ñoom suñu gañee dañuy bloquer réew mi, kenn du mën a gouverner réew mi. est-ce que loolu nit ko ànd ak xelam dina ko def? te pourtant ñi la votel ba nga gañee mais ñooñu ci askan wi lañ bokk, ñooñu ñoo bëgg ñu leeral licence de pêche ak ñeneen yow nga taxaw wax loolu Barthélémy Dias. bien vrai que man ci xayma yi ma gis ak caravane yi ma gis ak nit ñi may déglu xam naa ne opposition bi mënuñoo gañee, mais dama leen a bëgg a baaxee rek kàddu yi na la sooy opposé da nga am kàddu yoo xam ne waroo koo tenir. leneen li nga xam ne aussi bëgg naa koo wax mooy démb Ousmane Sonko wax na ko, ndax discours bi Ousmane Sonko di tenir gis naa ko démb, ndax ñi yore nguur seen discours dana wuute ak discoursu opposition bi. ndax Ousmane Sonko démb wax na Thiès ci wàllum jafe-jafe yi Thiès am ci wàllum ndox ak wàllum li Thiès am te Thiès war a soqali ko war a développer, mu def ay wax ay proposition yoo xam ne ñoom jàpp nañ ne maanaam am nañu ci solution te nee nañu dinañu saafara jafe-jafe yooyu. léegi campagne bi Ousmane Sonko koy def boo xoolee contenu bi dafay wute ak contenu bi opposition bi di def. Ousmane Sonko dina xëy campagne ba jant bi so du tudd seen tur, waaye ñoom am Ousmane Sonko indi Ousmane Sonko waaye boole ko nag ak kàddu yu dëgër yoo xam ne foo ko waaye natt passé na ko. man nga nekk opposant di campagne, ndax yow mi opposé di campagne sañoo wax ne bu ngeen ma falee député naa leen defaral tali, sañoo wax ne bu ngeen ma falee député naa leen indil ndox, sañoo wax ne bu ngeen ma falee député dinaa leen wutal xëy yéen ndaw ñi, waaye sañ ngaa wax ne bu ngeen ma falee député dinaa contrôler l'action du gouvernement, dinaa jël jafe-jafe askan wi yóbbu ko assemblée nationale. au moins opposition bi ngeen campagne ci xel, mais su dee bu ngeen taxawee da ngeen di saaga Ousmane Sonko ku saaga jox sa moroom, loolu lim leen di jural bariwut. loolu il faut que ngeen bàyyi ko xel ba pare ngeen xoolaat seen communication. te boo xoolee sax élection yi campagne bi ana yeneen coalition yi la nit ñi di laaj, rawatina département Mbacké Pastef ñoom Serigne Cheikh Thioro laa fi gis ñu def fi caravane dem Sadio def fa meeting. démb sax dégg naa Cheikh Thioro wax ne Touba du fal ay sàcc, loolu moom dëgg la. waaye ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci département Mbacké il faut que ngeen am confiance ci seen bopp, il faut que ngeen dëggal seen bopp wàcc sur le terrain, xam ne ci démocratie lañ nekk. bu leen làqatu tamit ci Ousmane Sonko, bu leen dem ci nit ñi naan leen buñ gañee ñun duñ contre Ousmane Sonko, lu ba Ousmane Sonko bëgg assemblée nationale danañ ko jàppale. déedéet, yéen am ngeen seen yeneen liste, Pastef am na listam, bokku leen ak Pastef liste, dëggal leen seen bopp te ngeen am confiance ci seen bopp. loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. mooy li may wax ana yeneen candidat yi 41 liste la. leneen li nga xam ne aussi bëgg naa ko wax muy lu am solo loo xam ne sénégalais yi ñoo ngi koy bàyyi xel, mooy muy man muy yow mi ñuy déglu, dañu dégg Ousmane Sonko ne Macky Sall ak ñi mu àndal ak ay rapport ne dañoo luubal alalu réew mi. alal jooju ñu luubal nag lenn rek moo ko mën a feeñal, mooy pouvoir bi gagné taxawal haute cour de justice
léegi nag dafa am loo xam ne il faut que sénégalais yi xam ko ku ne jële ci responsabilité am ak foo man di far ñi nga xam ne tey ñooy opposition bi comme ni ko Barthélémy Dias waxee ñoom nee nañ Barthélémy Dias nee nañ ñoom suñu amee majorité dañuy bloquer assemblée nationale dañuy bloquer budget bi bu ñu ne dañuy voter budget ñu rejeter ko te budget bi boo ko rejeter ki bëgg a faju du faju ki bëgg a jàng du jàng ki bëgg a bay du bay ki bëgg a sàmm du sàmm ki bëgg a naan du naan ki bëgg a lekk mën naa bañ a lekk ndax su dee seen mébét mooy bloquer budget te bu dee ni ko Barthé waxee tamit bu dee projet de loi wala proposition de loi bu ñëw ñu bloqué ko kon ñoom na Sénégal yi xam ne bu ñu gañee réforme yi nga xam ne wax nañu ko réforme yooyu day naax saay il faut que ñu kenn ku nekk assumer ay responsabilités am Barthélémy Dias dafa assumer ay responsabilités am loolu nag ñu ko koy nangul à 100% ndax nit dafay ñeme ci ay kàddoom mooy ñoom bu ñu gañee dañuy bloqué assemblée nationale bloqué budget bi kon képp ku leen voteel d'accord nga ci bloqué budget d'accord nga ci conséquences yi am muy lu am solo léegi nag pouvoir bi ñoom tim wax nañ lu mel ni midi nee na ñun suñu gañee ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon réew mi te jàpp ne luubal nañ alalu réew mi danañu leen traduire devant la justice dinañu taxawal haute cour de justice ndax il faut ngeen xam ne pouvoir bi bu ñu amul majorité du ñu mën a taxawal haute cour de justice te ñi nga xam ne war nañ leen a topp te ñu nekk ay député kenn du leen mën a topp ndax duñ dindi seen immunité parlementaire léegi nag Sénégal yi nga xam ne ñoo bëgg ñu taxawal haute cour de justice bëgg ñu leeral xaalisu réew mi nan la ñu ko yoree woon ñooñu ñooy ànd ak pouvoir bi waaye ñi nga xam ne nag bëgguñu ñu taxawal haute cour de justice bëgguñu ñu dindi immunité parlementaire ñi nga xam ne war nañ leen a topp ñooñu ñooy ànd ak opposition bi ñaari pàcc la pour mu leer ci boppu sénégalais yi nga xam ne ñoo war a voté 17 novembre bi nga xam ne moom la ñu dëgmal te ñu war koo def ci fair play que le meilleur gagne ndax dafa bëri ay rapport 1000 milliards yu Covid 19 yi ndax 1000 milliards yu Covid 19 yi 94 milliards yi yu Mamour Diallo yi ñu koy tudd 45 milliards yi ñuy wax armement ak yeneen bu opposition bi gañee loolu du mën a leer pour mu leer ci bopp askanu Sénégal léegi nag siège su ñoom Khalifa Sall dañ ko lakk gis naa ay vidéo waaye dama ciy teey ak nouvelle technologie bi ni mu demee su dee nag dañ ko lakk te ñi ko lakk di ay samba boy maa ngi leen di massaw bu baax a baax ndax jamonoy élection victimisation bi daf ciy bëri trop ci jamonoy élection waaye en tout cas daal dañu war a campagne ci jàmm campagne ci ak dal kenn wërta attaqué kenn wërta menacé kenn wërta taal siège kenn waaye Barthélémy Dias waxi fitna rek lay wax ak di menacé waate ak di saaga waate ñett yooyu waxi fitna di menacé waate ak di saaga waate kon mbokk ñu leen di sant di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak Bawal Info TV. bawalinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey bawalinfo.net le portail du Bawal. bawalinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.